لا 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 إله إلا لا إله إلا الله منس والله ساعة وجمالية قبل يلا زيت بلادنا الساعة من جمالية أدها مغنى ري وأمرنا مثلا كيف فمن حين نظر في هذا الحديث يجد أنه يصور واقع الأمة من كيف قبل قلنا حديث مين dan Islam ini pada ini sen elok pada rumah sek dua kami sekena kusi umurnya kusi فقالوا صلى الله عليه وسلم يدعونا إلى فقر المسلم loo xam ne lay fàttaloo ñu sawalu muy mellal waaqaan jamono ijtimaa'iya boo xam ne ci jamono ji la bokk mu ne fa qurraa'ul yawmi jàngkat yi tey ñu ngi dëgëral ci seen bopp di topp lépp loo xam ne yàlla tere na ko listisraati ci lay wu ci ne nag mooy ne yàlla moo ñu may loolu pour ñu koy topp waaye loolu daa am ñàkk gëm bil faqri ci ñàkk kon tara baadoom da ngay gis nga si ñoom ñu taaju bil muharramaati di yaxantu ci li nga xam ne dañ ko aramal bi daawa illati daati yadi li tax na ñuy def liggéey boobu mooy ne li nga xam ne moom la yàlla jox nit ñi dafa néew Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aw dina la muy comme moo xam ne mutxin muy ay beewloo borom wa tasarrufaatu agniyaa al-yawmi li nga xamee ne borom alal yi gaaw ñu koy jëfandikoo ci yàq alal wa tabdiil ak sànq alal wala istijaabati li nazawaatin muy seen bànneexi bakkan yi mu ne loolu yëpp dara reerut wala amwaalu alal yi lam taxut dañu tunfaqu ñu koy dundalee fi silatil arxaam yi ci jokku mbokk wala aqaarib yi ak jegeñaale waaye daay fuqaraa yi xuquuqahum bi haadihil amwaal jox ñi nga xam ne ñooy yelloo alal ji ci nit ñi ñu jox leen ko mën a ba lu fi nekk julloom ñu bëri ci ñoom moo fekkoon xayru moo faqin du ko ñu jox du ko dimbale pour mu jël alal ji def ko ci jëf yu baax yi ak ci yoonu yàlla fekkee ne yàlla soppi na dara ci ñoom minaa ci loolu yàlla li ci jaay taati dana ñëw mu awiqaatul man ni mbasam di gaaruwaay والرياء الإستل والتقدير الإعلامية ak journaliste bu mag
يفسد نجمع عليهم يوم كل شيء يكون. وقوله صلى الله عليه وسلم أو مرض المفسدين أمراض هذا العصر أبحثت تولد في الإنسان أمراضا تولد في الإنسان أمراضا أخرى أثناء العلاج مناسبة للتيمين dañuy sësal doomu aadama yeneen ñi feebar yoo xam ne dañuy juddoo ci ñoom ban li fi nekk mooy ne yenn hôpital yi nga xam ne dañoo am taxasus ñu tey di pikir nit ñi ay pikir pour rey leen untuk juga kenal terfoto kenal ayat di kalau di kembali alam mana ini mungkin saya dengan kami mau juga alzabun dengan kami mau ini kami ليعود نحو جلسهم إليها جلسهم لاحقا مليون وقالوا صلى الله عليه وسلم أو حرم المفسدين فيه إشارة واضحة إلى أمراض النسيان من يوم النبي صلى الله عليه وسلم يريد علم يبقى لنا قمنا يا رجل قلنا تقول جاومي وكل شيء ما كانوا قمنا دفعي فاتلهم ورحمة الله Muna इसका पेपर हो डरा वालों को بسبب كثرة الشواغل والرغب وراء الدنيا وقلة ذكر الله ونجتي وراء مويلان مويلتو نجينا قمنا مو مشكلة بقرة تأتي جاوزنا أدنى إذا نيوال تدري الله من أو موجين مجيزين ولا تقول قبل عكسنا ويتمظهر تنفهم اللول في الهرج والمرج وتأجج صراعات بين هرج ومرج ما أيقولوا في أي بيان وتأجج صراعات قال أي فتنة وإزهاق أرواح عشرات رأي أي فقير أي كيمين من الناس في حرد من واحد أطنان من مواد متفجرة لو لقيت رأيك بالبيان ما يدور وحمله Legiona dari sana bom ke Bobby. Dengan lain beri. Gua ambil mana? Ada lugu. Wallah terlalu besar sebenarnya. Budur sahaja. Ayu kecil. Wallah kecil. Mereka masyarakat hari ini mentazar. Mereka ni hilang. Mukasibun awliya. يقولون إن الرجال هو أكبر أداة من أدوات الشيطان. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أنا رجال ما جدوا هذا قبله ممكن مك جدوا هاي شيطاني إلى أهل الصوفي وهم المديرون التنفيذيون بمملكة الشيطان ونمي مديرون قبله ما إزكيله لغير الشيطاني وكل صور الإنسان والآية والإنسان منه من صور الإنسان ديوانه مبين ديوانه رير من دلوتن وشنولا يهودي أنسا وهم يقومي موسى محمد فما بالكم إذا أطلق
bu ngeen xamee ne moom mu ngi biir ba xam ne mu ngay yàq kon kii ñu ko génnee ba xam ne kon dafa lay mën sama mu ngi ñaan yàlla asalaamata mucc wala afiyata ak mucc ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wala ko yeneen ñi baar saa waxtu saatu adaam moo gën a màgg wa amaru moo gën a saf wa saatu lillahi alhamdu laa taqumu abadan wa ala wajhi al-ardi man yadkuru llaha taala mu ne nag saa du ñëw moom bu fekk yàlla mu ngi bàyyi ci kaw suuf ñoo xam ne ñu ngi wax allah wa salli ala habibihi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ne ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa taqumu ala sharaa'il xalqi saa daal bu fekkee ne naan taxaw ëllëg dafay taxaw ci nit ñi nga xam ne baaxul te topp yàlla bëgguñ yàlla ñooy yàlla yóbbu wa zaalika loolu lu ko waral بوفاة سيدنا عيسى عليه السلام عيسى عليه وعلى نبينا والصلاة والسلام ومن معه من المسلمين وقبل أرواحهم من السنين يرسله الله ويبقى الهمج على ظهر الأرض حتى يأتي يوم من تلك الأيام الخالية من الخير يمر بعض شرار الخلق على مكة والمدينة وقد حجرتا ويقول بعضهم لبعض أخبرنا بأنه كان بين هاتين البيتين رجل يزعمون أنه نبي يملكونهم أبيض نعوذ بالله من شقاوة الخذلان فقد ذكرنا رسول الله يا محمد الشاهد على أمتي في غنم الشيء بسبوكهم بكل ما وقع إذا كل قبل كونه ويقعون بينه ونحن نن على ذلك يجلون من الشاهدين ويسيدنا وبه يجلون مؤمنون ويقبلون ومصدقون ويتقبلون نسأل الله نيان يلا من يلا الرحمن كنا قمنا ويجينا بأدنى الآخرة الودود ويجينا قمنا وليوجه في هذه الساعة في كل بلاصة مباركة حيث يكرم المصطفى ولازم خبر جيدنا للنبي صلى الله عليه وسلم ويعظم عند المنزل ويوقر عند الكويل ويصلى عليه ويجلسهم بل تشرف بحضوره العيني صلى الله عليه وسلم يوتبي لولي يدف يوتبي تيوري صلى الله عليه وسلم من أن يعلمون لبعض كل واحد كان مسلم وواحد كان مسلم منا كان كبار كل يجنون عين الشيخ إبراهيم وكر به يلا في كوريا سجيني إذا في جميع يلا محمد صلى الله عليه وسلم والله ينك جميع الشيخ إبراهيم أخوه يعلم الله بمحبة المصطفى يقول يا النبي صلى الله عليه وسلم وأن يوحد الله يا الفولد الجامع كيف قبل ما أجد تجري صف هذه أمتي خير كثير إلى خير ويلم كما تجري شأنها بهم
ويكف عنا أيدي المعتدين yàlla dàqal leen lépp loo xam ne pexe bi noonu la incha allah ñu ngi leen ci seetaale nii wala jiw al-mufsidiina ñi way yàq way li ba ak naa te mu yóbbu ñu barakati haadihi rahmatil muhdaati haadima ba mu ñaan yàlla na yow yàlla li nga xamee ne ñu yaakaar nga dama di jàmm ñu yaakaar itam da nga jëlee fii mas bi nga xam ne dugg na ci réew yi jëmee suur yi ak mbooleem yi mas mbooleem yi ay wala abaati ak mbas wala di naan te mu jagalal ñu jamii alxaajaati mboolem aju ñun daayira ci fàttali ci daayira bu Fakkom nga xam ne lépp lu ñu koy defee rek moo koy maye bi xormati nabi ci xorma yonentam kon dund leen fi riayatillahi ci topp yàlla wa xifdihi ak otoom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتمنا صراطك المستقيم لا